hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi ci suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot ba bye. moom bi mu nekkee roi des arènes ba pare avenir am mooy dafa war a wàcc bëreeg mbër boo xam ne ñu bëri dañ ne Modou Lo moo tax muy def année blanche parce que moom rek la visa muy Ama Baldé ñu ne dafa war a dem jëli revanche am ci Balla Gaye wala Bombardier. man de su doon maay conseiller Modou Lo ñi ci kaw dama leen fay bàyyi créer benn carrière bu bees ak génération montante bi Ama Baldé it mbër man de yow yaa ma wax ne ma Modou Lo la teg bët waaye man de su ma koy conseiller dama naan ko bu mu jël bëtam teg ko ci Modou Lo kese bés bu ñu waree daje dañuy daje waaye carrière am bu ko Modou Lo yàq si di xaar Modou Lo na seet ñeneen ñu mu bëreel moom Ama Baldé waa këram it buñ ko fusé rek ci benn mbër te je ne pense pas que sax waa këram def loolu góob ko na suivre carrière am bés bu waree bëreeg Modou Lo dina bëreeg Modou Lo Modou Lo it bu fekkente ni dafa bëgg carrière bu bees na fusé wu ci nouvelle génération bi man ñi ci kaw su ma doon ñoom dama leen di bàyyi bëri naa ak ñoom daan naa ñi daan nañu ma jaxasoo nangam dama leen wan ginnaaw créer beneen kii de jeunesse créer atmosphère beneen ci làmb ubbi làmb ji waaw. mais dama yem ci Modou Lo ba tey parce que dama la mosoon dégg combat bi mu njëkk a niil ak Lac de Guiers nga defoon benn analyse ñu wax ne Modou Lo mënul daan poids lourd yow nga ne poids lourd bu ko ci ñemee mu daan la. waaw mën na daan poids lourd kooko ci bo papa bu ko ci ñemee kooko ci sànjaafu te xamoo fooy jaar mën na laa daan amat seen gi nii lourd la mënul daan Modou Lo Balla Gaye daan na Modou Lo 2 fois parce que dafa xam fu mu koy jaar Modou Lo du lourd mi-lourd la ñoom Bombardier ji ñooy ay lourd ay Balla Gaye peut-être tuuti waaw mais Modou Lo ci biir luur yi fulloo ko fa téye su matuñu la benn luur daan benn ñaar daan ko mu ne fa rek looloo ko fa téye mais Modou Lo ak ñoom Ama Baldé ñoo bokk presque génération mais daf leen jiitu ci kaw ba pare ne fa waaw mais néew ma mën na daan luur kay daan na fi ay luur mais loolu ça ne veut pas dire que ne luur bu ko ci sànjaafu te xamoo foo koy jaarit coow day bari amat seen mii luur la te mënul daan Modou Lo gis nga lu bu mujj bi sax moo gën a ñaaw bu njëkk bi waaw ci bu mujj boobu laay taxaw ñi analyser làmb ñëpp xaaroon ngeen jël bu mel noonu roi des arènes ñàkkee noonu roi bi ñu daane ko noonu. ah si bëri door la mënoon na ko ñàkk ci bëre mën na ko ñàkk ci xeex malheureusement que ci xeex la ko ñàkkee moo enclenché xeex bi waaw ñàkk ko ci. kon ñun xamoon nañ loolu man ci sama reportage xëy na peut-être amoo son bi mais man bi muy dem ci droite bi maa ngi ko naan moytul droite Modou Lo waaw moytul droite Modou Lo parce que je savais que Modou Lo attention dafa am force de frappe avant bras court la yor te am na doole mais kooku fu mu dal war na mën a génne dara attention que Eumeu Sène sax mënoon na dóor Modou Lo mu daanoo attention kon nag noonu la jeexee ça ne veut pas dire que ne Eumeu Sène deful li mu war a def na li mu war a def bête noire dafa am gis nga fu mu jàpp Balla Gaye da koy daan fu ko Modou Lo jàpp daan ko fu Balla Gaye jàpp Modou Lo daan. mel na ñoom ñett seen diggante man ci jafe na. dañu poñante rek kii dafa poñe kii poñe kële bon yaa ngi dégg Bombardier ngi yëglu xam nga lu tax mu yëglu. mais mën na carrière mën na jeex te dootul bëri et puis dafa yéex a communiquer dafa yéex a wax moom Bombardier et puis loolu fii laa koy waxee dafa yéex a communiquer dafa yéex a yëglu te bu amul chance doo bëre bu amul chance fii lay jaaree ba ñu ne retraité la. comme Bombardier moom même Eumeu Sène mi daanu avenir am ci làmb. Eumeu Sène xam nga mbër day toll foo xam ne mbër dama lay wax benn mbër du sippi maas ngay jeex waaw mbër du sippi maasa may jeex bu gisatul maasam mu dem. mais li des si làmb kon ak làmb situation bi ni mu demee jàppoon ne classe bi doon am ay 2005 2004 tey ku mel ne ñoom Sa Thiès ñoom Reug Reug ba ci ñoom Franc
bu ñu décalaatoon claf yooyu làmb du melaat ni mu meloon. loolu nag promoteur bu osé moo ko man Gaston bi mu ñëwee ba 2006 2007 ñoom Yékini commencé yéegal seen enchère bëgg ko indil ay détails dafa dem xewt ay xale yoo xam ne bal kii attention kii la jë Lac de Guiers 2 Issa Pouye Yékini Junior Bathie Seras Balla Diouf Boy Sey dem ci beneen côté bi jël Modou Lo jël Papa Sow jël Paul Maurice Tafa Boy Bambara dem beneen côté bi jël Balla Gaye jël Ousmane Diop jël Coly Faye ak Boy Sey boole ñoom Kayre loolu la indi woon finalu Kayre ak Modou Lo dóor ko mu daanu yooyu yëpp promoteur bu osé rek moo mën a décanter situation làmb ji parce que ñi ngi may wax ñi ngi fi ay xale yoo xam ne espoir yu baax yoo xam ne da nga leen di jël ci benn tournoi fay leen ci la ñoom Balla Gaye njëkk a touché 20 millions seen cachet il faut mais bi làmb ji tolloo fii mu toll Gaston da ko ubbiwaat def ci xaalis ñu génne xale yooyu tey ñoo ne ci bopp làmb ji muy Modou Lo di Lac de Guiers 2 di Balla Gaye ak Ousseyn ñoo ne ci bopp làmb ji tey ay Tapha Tine attention moo tax fi mu ne nii il faut ñu am promoteur bu osé promoteur bu am vision indiwaat fi benn forme compétition pour ubbiwaat làmb ji waaw. gisoo ne mbër yi nga xam ne dañoo départoon tamit ci jamono jooju ba pare àgguñu au sommet wala ñu teel a taayal bàyyi làmb tamit bokk li tax mbëri xaw a manqué ci kaw ku mel ne ñoom Issa Pouye concert googu. carrière mbër nag dama lay wax leen bu téeméer demandoo fukk ñooy réussir mbër dafa metti carrière mbër dafa metti xale yi yëpp bi ñuy dem ak seeni morom ñoo demandoo mën naa la wax xale yu bari yoo xam ne tey boo demee France man dem naa 18e li ma fa fekk ci mbër mat nañ écurie dem naa Italie Pontedera li ma fekk ci mbër mat nañ écurie boo yi nga xamoon fii yëpp ay nu mu tudd déedéet ay Talla Gaynde ay Métrailleuses ay Super Jamono ay Ngagne Diagne numéro 2 ay Khadim Sarr ñooñu ñu ngi côté Italie boo ñëwee côté France Mapol ñoom xale ba waay te nekkoon fekkee ma ci boole Cheikh bu wàllu bu moo mujj dem xale bi nekkoon naanu ñoom ñëpp ñu ngi côté France mat nañu ñi nekk Amérique moom léegi déjà gis nga ñoom dof bon ce qui veut dire que mën nga départ ndoog nit te doo leen yow nga def carrière du def carrière Modou Lo moo doon suq ñoom Khadim Gadiaga ak Zos Modou Lo moo daan suq ñoom Khadim Gadiaga Zos Talla Gaynde Métrailleuses nekka ak beneen booy bi kii joolaa bi ñoom ñëpp moo doon seen suq moo génn moom moo génn xool li yàlla di def Dame Kandji bi nga xam ne mooy entraîneur u beneen écurie bi Dame Kandji mook Balla Gaye ñoo bëri 4e combat waaw tey mooy entraîneur fële demul yàlla def na demul sàmbalaw bi mi bëre woon ak Balla Gaye ma nga Italie falaa ko bàyyi waaw yooyu yëpp da ngay xam ne carrière moom parfois pour mbër def ko dafa metti ñoom Ama Baldé seen morom yi ñu départ ndoo woon gisatoo leen ay Boy Niang ñoom ñoo génn mais li ci nekk mooy foog promoteur bu osé promoteur bu seytaane sax laay wax promoteur day seytaane day waaw jaxase promoteur da ngay mën a jaxase boo yoree xaalis am na combat yoo xam ne yaa koy créé am na ñoo xam ne dañ naan du ñu bëre xaalis a fi amul bu fi xaalis amoon nga xam dinañu bëre ba bërewaat. parce que man maa ngi fàttaliku Papa Sow Modou Lo bu njëkk ba daanaka Gaston moo ko créé woon. xam nga boobu ñu ngi wax parcelle yàgg nañ ko wax mais fexe nañ ba boole leen ci benn kii parce que Fass dafa taxaw ne da ngay bëre kii ne ko da ngay bëre am na fi ay combat yu mel noonu Zos kan la Zos xaw ma Ousa Sow def naa ko ci amoon nga fi combat bu mel noonu waaw Ousmane Diop ak Jules Balde defe naa ci condition yooyu tamit la ñu nekk woon waaw yooyu yëpp amoon na fi mais xaalis a ko dindi xaalis promoteur day rambaaj waaw promoteur bu rambaaj amatu fi. balaa ñuy jeexal ñu ñëw ci côté bi gis nañ ne ay jamono làmb foo ko daan tudd ne écurie Fass coow lu bëri bu trop mais léegi làmb dafa mel ne banlieue bi ñoom ñoo koy contrôlé. déedéet Fass a fi nekkoon Waalo Pikine écurie Séeréer ñii ñoo fi nekkoon Fass Waalo Pikine écurie Séeréer ñii ñoo fi nekkoon du woon Fass kese c'est-à-dire Fass position bi mu nekkee
mooy côté Ndakaaru te Ndakaaru xam nga lu bari fii la daan xewe loolu taxoon Fass am doole nekk ci quartier traditionnel u Ndakaaru yi moo taxoon Fass am doole looloo doon force Fass waaw loolu moom bokkoon na ci force Fass mais moom ñii ma la wax ñoo fi nekkoon waaw bu dee léegi nag loo ci gis léegi nga ne. fi ñuy jeexale mooy yow yàgg nga ci làmb trop mbër yu bëri sa kanam lañ bapate te xañ na li nga koy waxee 108 départ daanaka ñaar ñooy arrivé léegi champion yi nga xam ne ñu ngi ci làmb di la seetaan lan la mbër mën a moytu li nga xam ne dina tee mbër doon champion. Champion mooy de entraîner am encadrement bu xam làmb te yow nga def sacrifice làmb sacrifice la surtout léegi li ngay njëkk a xool mooy sa santé d'abord dem seeti un cardiologue mu xool sa xol yaa ngi dégg seet la ba nga xam ne amul dara loola gàllankoor ci ay feebar ak yu mel noonu nga am encadrement bu baax di entraîner di teel a tëdd di teel a jóg am carrière booy suivre mbër du foo tourner rek seen ko fa mbër dafa laaj sacrifice gis nga ay Yékini yi sacrifice a tax ñu egsi fii ñu egsi te la koy wax sax booy wax ak moom ni dina la ko leeral tamit am na foo xam boo fa tolloo ci carrière da ngay moytu taxawaalu wala taxawaalu di lekkaanu da ngay am régime bu normal boo xam ne am ñu la ci jàppale loolu dafa am solo ci carrière takk surtout it waaw moytu yenn détails yi parce que tamit tëb ñu naan la champion te dafa ko dara fekk dañuy li nga yor rek la ñuy rocci waaw danga koy moytu waaw carrière u mbër dafa metti buñ koy wax nit sax du ko gëm waaye pour nga nekk champion foog nga am yu bari yooyu bàyyi ak lu bari loo xam ne doo ci tayal pour def ko pour mën a téye sa bopp am kii bu normal loolu daal laa xam ne daal ku ko def bu la yàlla dimbalee ak ndimbal yàlla tamit mën nga nekk champion waaye champion yombul de xam nga waykat ba nee na ab cëgin su ma neexoon ma di cëgin waaye ab cëgin dafa yombul xam nga cëgin mooy lan xam nga cëgin ku musul laal suuf. est-ce que loolu mës naa am. yombul déedéet laaj ko amat seen bi mu taxee bëgg a dajale ay moromam ak keneen anu Yékini fu mu jeexale anu Moustapha Guèye fu mu mujje kanati kenn de laa xam ne du cëgin sax waaye fin carrière am dafa daan muy Baboy te Baboy daan nañ ko fi ku fi laalu suuf amul loolu nag moo tax bàkkukat ba ne ab cëgin dafa yombul waaye kon mënum cëgin. fi may jeexale mooy ma laaj la ci espoir yi ku mel ne Reug Reug Franc ñoom général Malika ndax jàpp nga ne la nga gisoon ci ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo gis nga ko ci ñoom. Reug Reug nag tudd nga mbër rek nekk ci moom maamam Modou Kane maamaate maamam bugguma moo jur papam te ñooñu ñëpp ay champion la côté yaayam maamam mbër la kon mbër maa ngoog waaw kooku daal mën naa ne mbër maa ngoog waaw ñi si des it Franc yooyu ay xale lañ yoo xam ne gars yi dañ leen war a ñam parce que def nañ seen preuve ci lutte traditionnelle bi te it ay luur lañu ku mel ni Franc ku mel ni ki nga wax léegi ak keneen ka Général Malika moom dafa Général Malika bi mu demee ci làmb ji ba xam ne bëri dañ koy jàngi dafa teg ngembu dóor bi dem wuti àll bi moom ci moom rek xale yi war nañ xam ne loo góorgóorlu yàlla dimbal la ci Général Malika bi Général Malika Bébé Diène dafa laaj loxo Bébé Diène dafa laaj mu ne ci ay loxo bés mu ne ci loxo dina të waaye nag pour benn temps la de ñii mu nekkee nii bu nekkagul ci loxo yu wóor carrière am mën na fee yàqu waaye bés bu nekkee ci ay loxo nii moment yi ñu toll ñu yor ko encadré ko muy tëdd di nelaw di entraîner di tëdd bañ a taxawaalu champion la ndax mën na bëre bi ñeme na ko yaram mi nangu na dool te xale la. macha allah Père Ngagne Banlieue Production mi ngi lay sant di la gërëm. di fay Banlieue Production di leen ñaanal yàlla jàppale leen te it ngeen gën a jàppale làmb ji métti na fi ngeen ñëwee ci làmb baax na mais làmb fi mu ne c'est difficile kon nitu làmb yi nañu daje waxtaan kuréel bu ne ñu bañ rek ne làmb ji tëj nañu toog nañu gisee
les lutteurs en activité nañu daje seen président na def tuuru écurie yi xool jafe-jafe yi ñu toog waxtaane ko ñoom ba pare di waxtaan ak promoteurs yi dafa am solo loolu daal laa indi conseil mais jërëjëf. incha allah yéen ñu doon seetaan fii ci label bi di Banlieue Production mu doonoon Père Ngagne Diagne bu i rajo nekk lambaloog jaan jëf. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime.